képp ku wax ne loi d'amnistie bi pour Ousmane Sonko la pour Pastef ak détenu politique yi waxoo dëgg. madame la ministre dama bëgg nga wax samay mbokk député ak askan wi ne président Macky Sall bu bëggee génnee détenu politique yi mën na def lu ñuy woowee abandon des charges. dama bëgg nga wax bi askanu Sénégal ne président Macky Sall moom miy tëj injustement arbitrairement kii di président Ousmane Sonko bu ko bëggee génnee mën na def abandon des charges. madame la ministre dama bëgg nga wax askan wi ne président Macky Sall moom mii nga xam ne dafa xañ arbitrairement injustement Ousmane Sonko ses droits d'être candidat te du dëgg du yoon président Macky Sall mën na def lu ñuy woowee modification de l'article L57 du code électoral te ma déposé woon fii proposition de loi boo xam ne depuis 7 mars 2023 kenn xoolu ko kenn et personne ne s'en est offusqué. Personne ou presque ne s'en est offusqué. Madame la ministre loolu nga war a wax président Macky Sall loolu nga war a wax askanu Sénégal ne kon waaw mën nañ génn mais du amnistie rek moo am pour mu génn. léegi nag dama bëgg madame la ministre nga wax askan wi ne lii tax président Macky Sall jaarul ci abandon des charges ak modification article L57 du code électoral mu jaar ci amnistie c'est parce que moom mooy le parrain des tortionnaires moom mooy le parrain des assassins moom mooy le parrain de ñi nga xam ne ñoo faat doom nit yi moom doomam sax ñu ngi koy tudd ci recruter ay nervi en réalité loi bii du pour Ousmane Sonko du pour Pastef du pour askan wi du pour détenus politiques yi en réalité c'est pour le président Macky Sall ay mbokkam ay xaritam ak góor ak jigéen ñi nga xam ne moom la doon jëfandikoo pour torturer askanu Sénégal pour rey askanu Sénégal c'est ça la vérité parce que waru leen wax askanu Sénégal bi ne pour daf li mu bëgg a amnistie rek moo fi nekk am na leneen bu jaarul feneen jaar ci amnistie boppam la bëgg a amnistier boppam la bëgg a protéger doomam di doon recruter nervi mbokkam yi doon recruter ay nervi di jënd ay ngànnaay 45 milliards d'armes ñoom ngeen bëgg en réalité mbubboo ginnaaw Ousmane Sonko mbubboo ginnaaw Pastef mbubboo ginnaaw détenus politiques yi te abandon des charges mën na leen génnee. Il suffit juste nga wax ak le parquet nga wax ak procureur ñu abandonner des charges surtout que ce sont des charges fallacieuses charges yoo xam ne dara du ci dëgg c'est ça la vérité. dama bëgg nag nga wax ki nga xam ne mooy président Macky Sall nga xamal ko ne man nii Guy Marius Sagna du ma voté loi bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy ku dee yaa perte Ousmane Sonko waxul ku dee yaa perte Pastef waxul ku dee yaa perte man du ma wax ku dee yaa perte du ñu nangu bokk Sénégal boo xam ne Macky Sall ak ses comploteurs dañuy naan ku dee yaa perte. Justice pour ceux qui ont été assassinés justice pour ñi ngeen boobu ñi ngeen faat justice pour ñi nga xam ne yéen a leen torturé justice pour ñi nga xam ne yéen a leen gaañ ñenn ñi ils sont handicapés à vie mënuluñu seen bopp dara toog sax mënuluñu ko seen bopp. fii laa fi wax mais depuis au moins 2014 vous êtes en train de donner des permis d'assassiner. En réalité cette loi-là c'est un permis de continuer à assassiner les Sénégalais. Ce n'est pas de l'amnistie, c'est de l'amnésie et on ne l'acceptera pas. Et donc, Madame la ministre, loi d'amnistie du ci sama tur. Madame la ministre, loi d'amnistie, loi d'amnésie, loi d'impunité, not in my name. Madame la ministre, loi d'amnistie, loi d'amnésie, loi d'impunité, pas en mon nom. Madame la ministre, lii askan wi wax mooy élection par la force loolu la askan wi wax lii askan wi wax mooy élection avant le 2 avril 2024 lii askan wi wax mooy 2 avril 2024 terminus Macky day dem mu neex ko day dem mu naqari ko dafay dégager lii askan wi wax mooy victoire des patriotes dès le premier tour lii askan wi wax mooy libérer les détenus politiques libérer Ousmane Sonko libérer le candidat Bassirou Diomaye Faye justice pour les blessés les assassinés et les torturés